ci bantu deug la xale la mais ci sa ma ngi mag nak am tay am ay ñaan yalla ci boole ma sama yaay amin yaa rabbal alamin amin ci boole ma sama yaay yaa rabbal alamin amin ci boole ma sama famille yeb amin sama papa ma ci bantu jaram na daal ni dama bokk ni ñu dina man créé wu yow créé wu la ci ñu ko sa yalla dimbali mom rek moñu mëna dimbali xam nga dégg na suñu kilifa bu baax way ku ma naw lool naw na ko torop muy Serigne Cheikh Tidiane yalla nako yalla yeeram amin amin yok leeram amin amin dama ne yalla nako yalla yeeram ndax ku ne da ngay ñaan yalla yalla yeeram ko yalla yalla yok leeram amin amin ndax koku nit yalla la won neub na mi dal ba dem wallahi al maktu dana deg mu nan